jërëjëf jaajëf Abdoulaye Diop jërë ngeen jëf Yacine Pouy jërëjëf internet yeeg auditeurs yi ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ñu ànd ceeg partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal waaye ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf Ababacar maa ngi lay delloo ziar gi maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi nuyu également Passepartout. di nuyu ki nga xam ne moo ñu tiim Mbisaan ñu ngi lay kontaanee bu baax waaye kenn du madame Ba borom palais de l'immobilier ñu ngi lay ziaral bu baax a baax di la nuyu sister Aïcha Pass noo def. jaajëf Aba maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ziar Ndiaye di nuyu auditeurs yi ak internet di ziar ñëpp ñu ngi déglu. mu ngi dox bu baax. am sa gars yi. ñu ngi fi waa Kaaru Fajar. yaa ngi leen ziar bu baax. yaa naka yaay lu partenaires yi wax. partenaires yi li ñu wax bokk ci waa Mion di leen fàttali ne jamono ji Mion mi ngi ci foire internationale de Dakar marque téléphone bu baax bu yomb bu garantie bi nga xamante ne ji ci ay gamme yu bari lañ leen ko indil bu ngeen demee ci foire bi mën ngeen ko am dañu nekk également ci promotion mën ngeen am également ay tablettes marque Mion ci foire de Dakar bi seen stand mi ngi foofu jamono ji di leen xaar ak produit yu baax yi ñu am produit yu Mion mu di téléphone yi di tablettes yi xamal ne bu ñu la ko jaayee am nga garantie 12 mois am nga également service après vente boo xamante ne ji moo la koy toppal saa su nekk ngir lu nekk ci téléphone bi lu ci sikki rek boo leen ko joxee ñu réglé ko beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoom ñoo fi indi gaamu vite fait bi fan yëpp dama leen di fàtte wax ne gaam bi ndeke cuuraay ci la bokk ñoom waa vite fait indi nañu cuuraayu vite fait niñ ma ko waxee mooy dafa am cuuraay pour aaw cuuraay pour ñaareel cuuraay pour ñetteel loolu la vite fait indi cuuraay pour affaire yi ay polygame yooyu duma ci mënuma cee sori. en tout cas kër ga dañ may laaj ay explication ma war di nettali damay rendre compte. waaw mënoo ci sori daal. en tout cas ñoom moom sori nañu ci. bu weesoo également gamme bi ñu leen xamee mu di frotté vite fait pompe bi dàq yoo di dàq weñ dàq mbóot bu weesoo pâte dentifrice vite fait am na yeneen yoo xamante ne ji mi ngi ci gamme bi seen numéro téléphone 77 555 11 11 77 555 11 11 ñu jeexalee ak. Optique Vision Plus Sénégal ñoom tamit ni ma leen koy waxee fan yii yëpp seen promotion mi ngi wéy promotion fin d'année la ak ay réduction ci lunettes yi cadre lunettes yi yu tàmbalee 10% 20% ba ci 30% Optique Vision Plus Sénégal seen showroom mi ngi Dakar ci VDN bi am nañu boutique bu nekk Kër Mbaye Fall Mbour Saint-Louis Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Touba seen numéro téléphone 33 821 54 57 33 821 54 57 ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas ak ni ñuy jàppale également waa réew mi ci social bi. en tout cas daal li ma mën a xam ci ay yëfi cuuraay ak yooyu. aaw ak ñaareel ak ñetteel yooyu bu njëkk bi mu daal moom mooy gën a baax. xaw ma nag damaa maanu mais bu njëkk bi xam naa ne mooy gën a baax. man est-ce que yéen a may dégg waaw. bu njëkk bi daal xam naa ne mooy gën a baax. aaw bi cuuraay man waxuma tourné. Ndiaye ba mu gën a baax léegi Ndiaye tey ma am ma wut activité. bi ma ñam laa xam. mooy ban waaw. nit kan moo tax nettali lu xamul. gars yi ñoo neex na yeneen saa yi ñu génn réer yi naan bi ma ñam laa dégg nga gars yi non Sénégal ngi gis ñu neex yoo xam ne tarkal la ña yaakaar ni aawo ak ñaareel il faut que mu nekk loo xam ni ci këyit yi la jaar leer après non Ndiaye et par exemple nga am aaw bu légitime boo xam ne ngay xam ne lii moom la ñu certifié mooy authentique bi nga teg ko ne. yenn saa nga am ñaareel te doo ko xam de. mi ngi wax lu mu xam nag mi ngi wax lu mu maîtriser bala ñuy sori démb xam benn waay bu fi ñëwoon di wax ay yu mu dund ci waa Woyofal di wax ne dafa jëndoon courant am 300 et quelques kilowattheure un mois après mu jëndaat même somme bi 50 000 amaat moitié bi mu yaakaar ne gars yi dañ koo sàcc tooñ nañu ko nag tooñ nañu waa Sénélec sàccuñu ko déedéet bi ñu jokkoo ak ñoom waa Sénélec expliquer leen cas bi yónnee leen yi ñu waaj yónnee muy compteur beeg somme beeg ci lañ exactement ci lañ ñu wax version boo xam ne moom waa ji ci jëmmi boppam confirmé na ko waa ji dafa am compteur Woyofal compteur bi am problème mu woote Sénélec gaa ñi ñëw gis ne compteur bee lakk àjjuma ci ngoon ñu ne ko on laisse pas le client dans le noir def compteur bi branchement direct ne ko lundi ñoom dinañ ñëw defal la compteur bu bees lundi ba gaa ñi ñëwuñu waa ji continuer am courant ba durée bi yàgg ay 3 mois jàpp 4 amul compteur mi ngi am courant te fayul waa ji dem Sénélec ne leen maa ngi am courant da ngeen waxoon da nga may branché xaar bi yàgg na te aw ma compteur te maa ngi am courant li may bañ mooy ngeen xëy indi ma facture ma mënul fay
gars yi nag effectivement suba dinañ la ñëw defal le compteur. ci suba sax ñu ñëw installer ko compteur Woyofal. daal di koy nag yónnee benn convocation ne ko léegi da ngay ñëw. ñu xool diggante biñ la branché. te fayoo courant. ñaata la ñu wax la noo ko mën a fayee. waa ji jot convocation bi waaye wuy jiwul. Senelec toog xaar waa ji wuy jiwul léegi nag Senelec di ko dagg à la source 50 000 yu mu dugg yu mu jënd. jël ci seen 50% yi lay am yeneen 50% yi dem noonu la gars yi def nag ba remplacer bor ba fay bor bi. loolu moo tax mu daan jënd début bi di am. dem ba ci biir li mu daan jënd moitié bi lay am. ok mais waa Senelec sàcc ñu ko de. mais am na manque de communication. waa am na manque de communication bi ci njëkk mooy moom bi mu jotee convocation. waroon naa dem wuy ji. ñu wax ko li ñu koy wax ko. ñaareel ba mooy ñoom ni ñu def ba andil ko compteur. def ko ba mu jot compteur am. waroon nañ koo def ba mu dugg ci noppam ci ne. compteur bi ki koy indi mënoon na ko xamal ni buñ ko branché. waaw la nga doon utiliser yëpp courant Senelec la te dinañ la ko. danañ la ko dagg. waaw foofu it man communication am na ci. moo tax nañuy waxtaan rek. am na benn explication Ndiaye par rapport ak tranche yi. première tranche comme deuxième tranche. nu ñu ko expliqué techniquement. moo tax Ndiaye seen communication dañ ko war a wàccee ba mu tolloog niveau wu nit yi. na marché we ma ngoog. na xam nga communication xam nga seen ko kay dañ ko war a indi foo xam ni àddunaa koy déglu. ñu communiquer ko ni sénégalais yi di déggee communication. parce que courant bi ñun ñoo ko moom. wax leen bu baax nag pour madame Sey Diatou. communication Senelec dégg leen. wax leen bu baax madame Sey na leen dégg ñu ñëw fii ñu toog waxtaanee. compteur Woyofal yi ñoom Mariétou Thiam ak ñëpp kay ñu ngi leen nuyu waaye daal ñu ñëw ñu teg ko ci suuf ñu waxtaan ak ñoom ba ñu mën koo dégg parce que tamit askan wi bëgg nañu mu leer ci seen nopp parce que yomb na ci ñoom neex na ci ñoom mais xamuñu nuñ koy defee. te nit boo koy dugal si dara da nga koy préparer d'abord. ayca Ndiaye. Aba. dañuy dem HLM 5. Cheikh Omar Seck. jabaram moo koy wër. moo ne parce que yaa ngi sama koñ nag. sama fan. HLM 5. fii laay. waa ji xëy na jël otoom taal yóbbu client non en fait bàyyi fa otoom parce que moom dafay dawal oto. mais dafa am client bu ko bizarrement. du ko làkki français pour mu am fu mu ko yóbbu mu ne ko Touba la ko yóbbu mu bàyyi fa otoom moom jël oto waa ji boobu ba tey waa ji kenn gis ko kenn mënu ko jot téléphone. waajan moom Cheikh Omar Seck mi yàgg na. def na léegi 3 jours. kenn xamul ci lu mu nekk. kenn xamul ci lu mu nekk kenn mënu ko jot téléphone kenn mënu koo gis te oto mi ngi ci buntu kër ga mu gaare. ay ca xëy na buñ ko déggee dinañ yëglu. déglu. oto la yow di ko dawal mais barki démb avant-hier dañu gëj am ay nouvelle oto la yow di ko dawal guddi gi nag la ëpp li mu daan liggéey barki démb ñibbisi na ay 6 heures du matin yaayam sama puub bi mu wàccee bi mu ñibbisi ay 6 heures du matin noonu mu tëdd ñuy waxtaan noonu même pas 1 heure de temps téléphone am sonné am ko woo am benn waay bu ko woo mu décroché ko mu ne ko waa maa ngi ñëw mu daal di jóg jël saagam te def si quelques yére ma ne ko yaa ngi dem mu ne ma waa li ma la war a yónnee dinaa la ko yónnee fii lañ ko ma ne ko mu ne ma dinaa ñibbi si suba ma ne ko waa ba baax na maa ngi lay déglu kon mu ne ma Touba laa jëm dafa am ko may yóbbu mais yóbbu ma oto bi may dawal sax otoom laa koy dawalal ma ne ko mu daal di dem daal di jël saa mu def si quelques yére dem amee sans sax nee na ma suñu waa kër suñu ma laajtee bu leen wax fu mu jëm mais tontu ma ko mu daal di dem boobu ba léegi nag laa nga jëm ay nouvelle am avant-hier ba léegi maa ngi koy woo wàllu kan laay jot nii lañ si tool ñun ñëpp xamuñu kan la àndal xamuñu fan la nekk te moom daal nee na Touba lay dem lii daal lañ ci am démb tamit bi ma koy expliqué benn frère am nee na moom avant muy def dégg na ko muy waxal mu am muy waxal mais ki mu doon waxal commencé lay làkk genre ñàkk yooyu daal dégg na ko muy waxal rek moom kooku naa kan da ko ma ku ma dawlal laa pour xaw ma location gratuite laa bëgg genre yooyu pour 3 jours waaw moom daal nee na dégg na ko muy wax ak kooku mais man wóoruma ndax kooku la yóbbu wala la dégg ñun ñëpp xamuñu sax kan la yóbbu kenn xamu ko moom Cheikh Omar la tudd Cheikh Omar Seck HLM 5 la dëkk liggéeyul ak Allo Dakar oto bi mu yor dañ nga ko jox benn xaritam moo ko lijjanti jox ko pour mu koy dawal di si liggéey mais moom bi muy dem yóbbu oto boobu sax oto bi mu ngi fii gaare si buntu kër gi oto waa ji mu yóbbu waa ji mi doon wax oto waa jooju oto boobu la yóbbu mosoon na dem fan yële demoon na fi Touba tamit mais boobu ñi ngi doon déggante mais bii nag moom kenn mënu ko dégg fenn kenn mënu ko jot fenn. dégg nga Ndiaye. waaw. kooku suñu compatriote la Cheikh Omar Seck bu fekkente ne moom mi ngi dégg wala ñu xam ci dara. nañ ñu contacter ci 77 150 17 17.
moo xam ne daal ay mbokkam jaaxle nañu soxnaam jaaxle na ay waajuram jaaxle nañu aussi. xam nga dëkk bi nag léegi daal léegi. j'espère que jëlul oto bi yóbbu waa ji fi mu ko wax ba pare waa ji ne ko nañ demaat feneen mu topp dëkk bi daw rek te yëgalu ko fa même. yaakaar moo ko de. mais pass gis nga Sénégal gi bari na ñoo xamante ne ji la ñuy nekk guddeeg bëccëg seeni jabar duñ ci xam dara. bari na. nga gis koo xamante ne la muy nekk guddeeg bëccëg ay baanaam duñ ci xam dara. pour nag de loolu wóorati dara wóor ci. jigéen a ngi toog si kër jamono ji di say borom këram bàyyi ko fa dem mission mun laax fi mu dem. dëgg la de. warta demee noonu. yëglu. dañu war di yëglu. ki nga bàyyee ko ak ay doom muy mën di xam fooy nekk. néew ma taximaan bi loolu la def de borom oto bi wax ma loolu la def de. mais am na fi Ndiaye mais dama ne am na fi dafa bari sax. gis naa ay borom kër yoo xam ni bu ñu waree dem voyage moo xam muy Europe wala Amérique. ci jour bi bu ñu rombee seen soxna te dañ naan ko maa ngi dem aéroport. noonu la ciy am. loolu la ci soxna si loolu la ciy am. te fi mu ne borom kër bu fi sa jabar romboon ne la maa ngi xëy na damay voyager. problème bu ngande ngay rajo yi. la ilaha illa te dama lay benn affaire Ndiaye ñun Sénégal xam nga amuñu culture di teel signaler ay disparition yi. parce que dañoo mën a nëbbu aussi. amuñu culture boobu de comme toog nii rek nga toog 24 heures nii gisoo nit nga dem signaler ko. c'est que dafa am loo xam ci considération la bokk. ngay jug maanaam muy sa soxna ak ki nga bokkal kër ak voisin beeg sa cousin ak yooyu nga romb ko ne ko maa ngi dem fii te ñëw. loolu ci éducation la bokk. man parce que yaa ngi alerté mais yaa ngi avisé waale. nit ki soo ma gisul parce que on sait jamais soo ma gisul maa ngi dem fii te ñëw moom la ma waxoon ni kii dem mu ngi ne ma woon maa ngi dem fii te ñëw. mais daf lay dimbale sax yow. maa ngi dem fii te ñëw wàññiwul a dara. daf lay dimbale sax yow. bu dee nag fi ngay dem da ngay bañ ku la fa fekk. nga ni xaaral ma génte te ñëwaat maa ngi génte ñëwaat. mais xam nga fu ñu koy teg. waaw su ma waxee li may def damay yàqule. maa ngi génte ñëwaat. am na ñoo xamante ne ji loolu la ñuy wax. man moom mënu ma wax maa ngi dem fii moom man moom loolu mënu ma ko wax moom. maa ngi génn rek waan. waaw mais ba tey ñoo xam ne génn nga rek. yaay man du ma nit ku jub. Sénégal booy tukki. da ngay laqatu. man nag loolu nag Ndiaye am naa problème nag. ay tukki nii du ma ko waxee. booy tukki da ngay laqatu surtout ngay dem ay concert ñu xam ni concert bi Youssou Ndour a koy way. waaw Youssou Ndour dafa jàpp 30 janvier ne day way concert ca Paris. ñu def communication bi def bande annonce bi. yow animateur nga wala ngay technicien wala dara da ngaa war a dem yoral Youssou technique bi. ngay làqatu te kii tëgg concert bi xam nañu le 30 moom day ñëpp Sénégal ñu ngi koy wax ci rajo yeeg ci mais loolu kiiwul quoi loolu dafa waaw. dafa contradictoire quoi. kiiwul quoi. àdduna loo gëm rek mu gëm loola. am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne buñ duggee ci projet bu siiwee yàqu buñ deen tukki buñ ko waxee yàqule. xam nga ñoom loolu lañ gëm. man de Ndiaye sama yëf bu siiwul la yàqu. waaye Ndiaye bu may dem grand théâtre kii ma koy nëbb nit ñi ba jour grand théâtre kan mooy ñëw sama yëf Ndiaye il faut muy siiw. waaw il faut muy siiw woote cosaan di ko nëbb ba jour cosaan. non moo tax am na ñu gëm yoo xamante ne ji abaar. waay Ndiaye parce que yàlla dañuy sonal Ndiaye yow tamit lépp kenn mënu ko wax paas na dem. loolu mooy histoire Sénégal mooy histoire Afrique. non. suñ ma xamalee mu yàqu. waaw moom la waaj doon wax ci waaj dëkk Côte d'Ivoire da koy wax bari naa ko bu ko wax kenn na yem ci man ak yow kooku dem wax kenn na yem ci man ak yow ñu ñëw jour aéroport fekk waa koñ bi ñoo taxaw ci aéroport. mais entre nous la loolu loolu mooy entre nous. ñëpp koñ bi yëpp ñoo taxaw ci aéroport bi. entre nous la entre nous. da lay wax dara ba ne doole nag booy sa waay entre nous nag xoola wax la nga demaat saa ne ko sa waay entre nous nag ngeen waxante ko entre nous après yéen bu ngeen dajee yéen ñëpp mais c'est vous. nañ jëm paas nga ni lan moo ci topp. waaw suñu xalaat démb bi. ki ma doon wax naan la mooy ki ñu fi introduire doon démb. bi mu wax nekkee xale. am ay 6 ans 7 ans la ko benn borom boutique doon foowee te góor la nag je précise. doon foowee ak benn waay ba xam maçon la. moom nag mu dem ba loolu nag da koo topp fi mu nekk nii mag la ëppal na 25 ans mi ngi liggéey am situation bu baax mais moom daal maanaam jigéen daa def nii moom mu def nii. maanaam jigéen daal waxu ci dara. waxu ci dara. góor ni moom lay wër te li ko yóbbee mooy ba mu nekkee xale. lañ ko doon foowee. da cee bëgg a génn de. ni muy dalee góor la li muy dalee jigéen ñi nii noonu lay dalee góor ñi. moom da cee bëgg a génn. waaw. ñu déglu ko déglu. dafa nekk problème boo xamante ni dëkk mu nekk xale la quoi dëkk mu nekk xale la amoo ñoo xamante ni dama dëkkoon ak ñoom si même quartier au village mais à chaque fois dañ doon abusé si man quoi dama doon tëddee bari
kenn ki boutique la woon daf ma doon woo ci boutique am à chaque fois di ma jox ay xam nga xam xale j'avais 6 à 7 ans may amoon 6 ans 7 ans yooyu noonu parce que boobu may doog a dugg école may fàttaliku bu baax mais ñoom ñëpp ñoo doon fréquenté si buntu boutique bi quoi ay xarit lañ ñoom ñaar ñi ay maçon lañ kenn ki des moo nekkoon borom boutique bi mais moom la plupart moom moo ma doon ëpp lu ma doon nekk ak man parce que dafa ma doon woo si boutique bi di ma jox ay bonbons ay tàngal comme genre yooyu lu ñu mën a seq ak man yi muy seq ak man daal léegi nag mu dem ba loolu sonal ma trop parce que léegi mag la maa ngi liggéey maa ngi yor sama xaalis yor ma benn comportement boo xamante ni boo xool di nga ne kii borom loolu la quoi mais loolu daal moo ma sonal te et puis awma benn ressentiment si jigéen ressentir ma dara si jigéen te wax dëgg yàlla toll naa si am solo mooy sama taaw yaay mais su ma sañoon ku ma jàppale ba nga xamante ni naa ngi jël si li ma nekk parce que sonal ma trop damay jooy sama àdduna bu xamatuma sax fan lay jooyee parce que tam su ma ko wax kenn tam dama ko gardé lu mu yàgg lool nag si man moo tax ma bëgg ku ma dimbali rek te yàlla tax parce que sonn naa trop sàccuma def may jëluma yëfu jàmbur defuma dara maa ngi liggéey maa ngi wàcc di jël sama xaalis dimbali samay parents loolu rek mooy sama problème bu bëggoon nag ku ma si jàppale bu baax a baax situation la boo xam ne c'est un peu compliqué en fait bu ma ko dund régulièrement quoi parce que des fois demoon naa ba nga xamante ne ni sax duggoon naa si benn milieu boo xamante ne ni c'était sur Facebook à travers Facebook dama doon am ay rencontre yoo xamante ne ay nit mais yooyu damay refouler samay sentiments en fait dama dem à un moment donné damay supprimer sama compte yëpp changer sama ay numéro yëpp ba nga xam ne kenn dootu moo mën a jotal concentré nekk si sama liggéey mais su ma si duggaat sax ma xam ne moo ma si duggaat en fait dafa nekk loo xam dama si nekk mais tellement que dafa ma métti à l'intérieur de moi neexuma man neexuma daal en tout cas maa ngi ci bee maa ngi ñaan yàlla mu génn ma si mu gënee parce que lu ma métti la sama àddina lu rek moo métti du loo xamante ni lu ma koy dund régulièrement en général man bu ma sax faral liggéey su ma wàccee liggéey damay dugg sama nekk sama téléphone du ma sax faral di génn lu bëri parce que su ma génnee rek à chaque fois mën naa def erreur moo tax damay faral di rester dans mon coin quoi waaw su ma amee ku ma ci ñaanal ma jël bu ma amee ku may ñaanal daal bëgg naa ngeen ku ma boole koo xamante man na ma dimbali si ay ñaan bu ma bàyyi ko et aussi man musuma gis psychologue depuis boobu ba léegi musuma gis psychologue te soxla naa ko trop parce que am en fait ku ma confié wu koo xamante ni war naa mën a toog waxal ko lépp li nekk si man musul am te loolu su amee xam na dina doon li nga xamante dina ma soulager te en plus man bu ma sax di bëgg a dem village di jàkkaarloo ak genre nit yooyu noonu maa ngi Dakar fi laay liggéey mais à chaque fois ñooñu su ma leen gisee du ma bëgg lu venger wu def leen loo xamante ni ëllëg mën naa ko béccu quoi loolu moo tax sax duma faral di dem foofu de temps en temps rek laay dem foofu noonu seeti famille bi te man li ma si gën a métti mooy ñooñu ñu ngi yor seen ay jéebal am seen ay doom te xoolal man maa ngi nii ba léegi mënuma def dara mënuma takk jabar mënuma dara à chaque fois dañ may poussé lan ngay xaar pour takk jabar mais mënuma leen expliquer réellement lan mooy situation franchement su ma amoon ku ma si ñaanal dina baax trop aussi bu fekkee mën na am psychologue boo xamante ni mën a nekk à ma disposition dimbale ma rek te yàlla déjà dara gën ko compliqué nag il faut briser les tabous. yu mel nii sax de xaw na dalum xel ndax bu nit nekkee ci mbir xam ne lim nekk jaaduwul. muy seet lu ko ca génnee. waaye yooyu moom daal jar na dalum xel. yaay ñun dañoo bëgg àtte rek de. ñun dañoo bëgg àtte gaaw àtte ñun waa Sénégal dañuy gis nit rek yóbbu ko fu bon alors que am na nit yi leen situation yi muy nekk yoo xam ni faaw nga may ko nopp mu toog ak yow. waxtaan ak yow ba pare nga soog a mën a xool kii naka laa ko mën a dimbalee am na nit ñoo xam ne Ndiaye kenn waru leen àtte waruñu leen juger dañ leen war a dimbali. man gis nga souvent damay bàyyi xel benn affaire ndax xamoon ndax ne leen dal wala yenn saa yi nga déglu nit ci benn histoire soit ci xalaas wala yooyu noonu mu wax la ko ne la c'est la première fois mu wax ko nit. exemple boo ko tegee nii bu la woowaatee danaa la man je me sens libéré en fait. dafa mel dafa am lu mu yéenoon dama ko yéenee quoi c'est-à-dire il faut que ñuy déglu nit yi aussi. du chaque nit mën na rek ci benn affaire moo xam muy agressé moo xam muy jaay boppam. fekk du bonam du bonam. góor jigéen. wala muy góor jigéen wala muy drogué wala leneen leneen. mën na bañ a bon à la base xëy na am na lu ko jógul loo xam te ne du tayee fa moom. moo tax il faut que ñuy briser les tabous aussi soit nga gis jigéen jugé ko yaakaar ni moom dafa nekk ci lu ko neex fekk na xëy na am na lu ko topp ba mu nekkee xale ba tey góor tamit pareil. li ñu war a arrêté mooy gis nit rek di ko jugé. xam nga lu yokk problème bi. mooy nit ñi kenn daa amatul ci koo mën a confier wu. parce que kenn wóolatul kenn. sincérité bi daan am nga xam ne man mii kat su ma defee lu rëy mën naa ñëw confier wu ci Aba.
mu mën maa xelal wala mën ma cee jàppale wala léegi nit ñi ci rajo yi la ñuy décharger woo ci rajo yi la ñuy soulager woo ci rajo yi la ñuy trouver solution ci seen problème parce que tey koo dem di ko wax sa problème boo ko wanee ginnaaw mu ngi lay enregistré boo ko wanee ginnaaw dafa xaar loolu mu ngi lay enregistré mi ngi lay enregistré da ngay wax sa problème mu ngi lay enregistré te fi mu ne xam nga lu gën a metti ci réew mi nit xamal la dara otage la lay def tey bu la ko waxee bu la ko waxul otage la lay def saa yoo gis sa xel dem ci loolu Sénégal ngay dem soxla xaalis nit ñëw ci yow leb la nga nekk aw ma mu ne la roue tourne xam nga kooku moom mi ngi xalaat àdduna dox ba yow nga fayu moom mu am war laa dimbali wëlbati ko di ko leb day fayu te yow ñàkk gi la jàpp ba tax nga ñëw di leb mais ñàkk googu mën naa jàpp ki ngay leb ba tax mën la aw ma dëgg la de dëgg la beneen bi ci topp mooy réew mi lu ne sawar nañ comme des fay bor buñ lay leb yow ni ñuy neexee dara yow lu ne sawar nañ ko des fay bor nit a lay ameel sa alal nga di ko fayeeku mu noonoo la def la noonu waaye léegi nag xam nga yooyu yëpp nag bu dajee kenn ku nekk li ngay dund da ngay préférer téyel ko sa bopp loolu moo waral cas yu mel nii xam nga kii bi mu amee 6 ans la xaw ma dañ ko def tey mu nekk magum jëm maanaam diggante bi bu gisoon ñi mu waroon a gis waxtaan ak ñi mu waroon a waxtaanal du xëy na sax du yegsi ci ay rajo xëy na du dem ba am benn âge bi nekk magum jëmmu gën a sawar ci góor ñi que jigéen ñi te muy góor te à la base am na loo xam ne waxtaan dong la soxla te ma wax la benn affaire li muy def nii bu doon lu ko neex doo ko gis maanaam fekkoon daf ko neex mu koy def ci coobare boppam am ci bëgg ko comme ni ñenn ñi décider rek doon góor jigéen bu doon moom ci ñooñ la bokk kon du ñëw ci waaye rajo Ndiaye ñooñu dañoo dem ñooñu kenn waxul ak ñoom ñooñu dañu demuñu ci benn rajo ñu orienté seen bopp naan li ma nekkee nii neex ñooñu demuñu ñi nga xam ni dañ koy dund mu metti leen te kenn xamul leen ko teg te ñu bëgg ci dañ ñooñu lañ ñi nañu fexe dimbali leen bañ leen di àtteeg di juger di leen daw ak di leen moytu ñu dimbali leen mais ki ko bëgg a nekk taxaw ne moom lii la taamu di ko abuser ak ki di ko wane nit ñi di ko gis kooku moom kenn waxu ko. te aussi waaye daal ñii di toog chaque fois ci plateau yi di wax nañ criminaliser góor jigéen. d'accord nañ ko criminaliser ñëpp d'accord nañ ci. ah man boog personnellement mais aussi ñoom bu fekkente ni gis nañ benn nit bu toll situation yu mel nii ñu mën koo dimbali nañu réagir di leen dimbali. dañ leen di dimbali waaw parce que booy xeex benn mbir. waaw gis ku ca nekk bëgg caa génn. da ko ci dimbali koy tàllal loxo mu génn ca. moo gën loolu it xeetu xeexin la. xeetu xeexin la parce que kii li muy def bëggu ci dara. bëggu ci dara. waaw xaw ma nag ndax ci ay ñaan mën na ko dindi wala ndax ci ay. su ko yàlla suturaal ndax ci ay psychologue ko yàlla suturaal mais lu ci mënti am daal ak nuñ ko ci mënti dimbalee. ba moom mu jóge ci lii xëy na ak ñeneen mën nañu contacter. d'accord waaw Ndiaye. abaa toog nañ fii ci xalaas bi fii. dégg fi rab bu doon togg añ ba togg domodaa yéen a ngi fàttaliku. rab bu doon togg domodaa ba naan maa ngi nii di rosi. non passe li ma xalaat mënu nekk de rab bi dafa yor techno téléphone. kamoon 19 la. di woote. ah mais non mais nag arrêté nag kii de waa kii kamoon 19 waaw man Ndiaye ndax jommi ma rab bu yor teg waaye Ndiaye kii paas ñu déglu wala ñu Ndiaye lu xew fi waa ji rab a ko topp. waa ji daal seetlu na ni moom depuis le début. ci lu mu dugg rek day am problème day yàqu digganteem ak soxnaam digganteem ak famille am waa ji xëy rek ay numéro di ko woo yenn saa yi Sierra Leone yenn saa yi Côte d'Ivoire te jigéen lay doon di ko làkki français naan ko ba maay sa àndandoo. te même nit ki la. maanaam même voix bi la. waaw te nee na kooku jóge na fa mu nekk ñëw na ba Dakar woo ko ne ko man ak yow dañoo war a marié wu. du lu ma wax du lu ma sos de moom moo ko wax lu boobu. peut-être man kay maa ngi ci kamoon yi ba xam ndax ba léegi la moom la. 19. wallaay Ndiaye man du ma waxantu nañ déglu. xam naa ne moom boo ma jàppalewul moom wax dëgg fa yàlla maam lambaay dina ñaaw ko waa yàlla xam na loolu parce que man rab bi ma àndal rab bu soxor man lu ma dugg mu yàqu ko lépp lu ma dugg laa wax bay am yaakaar seede yàlla mënumaa wax ak kenn mënumaa jëflante kenn mbooloo sax bu ma fa duggee laala mënumaa sax toog ci mbooloo ba ma gëjee toog ci mbooloo léegi daanaka am booy xool def na 1 an te instant yi daf may menacé parce que nee na man il faut que man rey sama doom mais imaginer loolu noonu te kooku bu ma ko nangulul lool man damaa def loo xamante ni si mu dof loolu mu baax mu yàq sama àdduna mënumaa comprendre sànq nii rek la ma mujjee woo sànq nii ay boor yi 17 heures yooyu daf may woo téléphone carrément
jigéen la dañuy déggan dafa may woo téléphone des fois dama koy décroché muy wax ak man mais français lay làkk mais sonal na ma ba ci kanamu yàlla sonal na ma trop te ndimbal kase laaj soxla bu fekkoon sax man damay mën a liggéey loolu waa sax di faj sama bopp garaawul mais man liggéey bu ma jël ba am ci yaakaar ma am ak problème borom liggéey te man seetlu naa heure bu may woo appel rek day fekk ma nekk ci situation bu tar mu leer mu ne kon maam situation yooyu ma nekk man moo ma ko teg soxla naa ci ku ma ci jàppale bu baax a baax c'est que moom maam appel la may woo appel téléphone te moom mosuma woowee numéro Sénégal premier jour bi mu njëkkee woo maa woo ci sama téléphone jëluma ko te man sama numéro yi man kan moo koy jox man ba léegi man mooy sama problème jamono yee passé matul 10 jours numéro serale woon moom la ma woowee numéro mi ngi sama téléphone ba léegi si biir moom presque bëri na numéro yu mooy woowee du doon benn temps yee ne ci nawet bi noonu ay 3 mois passé rek mi mooy woo mu ne ma dafa nekk Dakar léegi dafa bëgg ma ñëw foofu man ak moom ñu marié affaire yooyu noonu yàlla xam na moment bi may woowee dafay fekk ma nekk situation yoo xamante ne situation yi tar lay doon man sa waay amutuma xarit amutuma mbokk amutuma dara tàqale na ma ak ñëpp man ba ma gëjee toog ci mbooloo man war na def 1 an et quelque moom avant mu daa ma woo téléphone moom sax feebar la ma teg quoi feebar bu yàgg la ma teg ndax jamono yooyu man damaa yaakaaroon ni sax leneen la ko yàlla xam na ko parce que man dem naa fu nekk mais fu ma dem rek te mel ne danaa amul foofu bi muy doogaa ñëw ay gént la daan ma dikkee te en même temps man nag sama soxna si mënuñoo am jàmm chaque jour bés bu nekk bés bu yàlla sàkk xeex xuloo dama koy def ba pare damay ñëwaat toog ni man li ma def nii lan la sama yaay ak sama papa bi ma sukk jur sax mënuma am ak ñoom jàmm premier jour bi ma njëkk a woo appel sax man boobu fekkuma fa ko almaa ñu fekk fa appel manqué ma ne waa numéro bi numéro Sénégal la ba numéro bi ban numéro la léegi après moom ci la ma woowaat daal ni ma yow fan yi yëpp yow yaa ngi tëdd feebar mais jour boobu avant mu may teg wax loolu sax ba ma ko déggee téléphone rek dafa mel ni sama feebar bi daa wàcc sama xol bi sedd guy mel ni dara mosuma a dal sama yaram bi oyof mu commencé expliquer dama yow fan yi yëpp dangaa feebar tëdd liggéeyoo affaire yooyu noonu commencé dugg sama vie privée sama feebar sama jabar affaire yooyu ni may nekk ak moom ma ne ko yow la kan am na tur bu ma wax mais tur boobu jàpp ma wax tur boobu du ma ko faral di dégg Sénégal yu bari parce que ba ma ko laaj moom daf ne ma Côte d'Ivoire laa dëkk premier jour boobu laa njëkk a déggante ak moom mu ne ma man Côte d'Ivoire laa dëkk man sama vie privée yow la mooy sa yoon mu ne ma ban vie privée mu ne ma yow chaque jour man maa ngi ak yow chaque jour maa ngi yow ñu ngi damaa bëgg ñu marié depuis boobu ba léegi nag aw ma jàmm jamono yéen daf may menacé parce que temps yi ñëwoon na Dakar woo ma téléphone pour bëgg ma ñëw foofu noonu mais instant yi daf ni ma bu ma marié wul ak moom dina yàq sama àdduna wala mu rey sama doom instant yi xamutuma daal lan lay def quoi barke Serigne Touba damaa sës si miir bi carrément sonal na ma ba fa peeru sonal yam lu nekk la may def la am na loo sax ruus naa koo génnee sama gémmiñ bi fii ma toog nii lu ma wax duma ko weddi lu tax côté bi ma toogee nii dama ci dégg yu gën a garaaw yi xanaa xamal Ndiaye am na yoo xam ne maa ngi ko téye su ma ko tegoon fi kenn du ko gëm pourtant lu am la nag kenn du ko gëm yu am la nag de yii nii yu am la de c'est que loo ci dundul rek mënoo ko gëm mais am na ay situation xam ne bu la ko nit expliquer suñu waaja mujj naa dugg xël wa borom guy ga waaw juróom-ñaari fan dem na juróom-ñaari fan la ga arrêté na dégg mooy li ma la wax rek léeg-léeg di nga indi problème ci rajo nit ñi joxe ci seen xalaat looloo lay wan yoon bi waaw lakk moom fu ñu nekk démb rek woo na ma xam naa ñëw moom la gën a yaat dugg na xël wa de mais moom incha allah dootul fekkati benn guy mu tege ba mu koy gor moo ki moromam kan mooy gor guy kenn ko gor même gis nga bu dul guy sax mbir moom boo ko moomul mooy bàyyi ko waxuma la guy sax de mais dama ne mbir boo ko moomul ba fekk taabalu jàmbur mu tege rek nga yëkkati ko te mu leer na yow lii moomoo ko sax nañ koy moytu. Ndiogu Voice. Ndiaye man xam nga kañ laa respecté ba tey ni may wax ak yow nii ay affaire guy ak yooyu. ci taatu guy gi dañ doon wuti ay buy ak yooyu. ci taatu guy gi. waaw ma ne guy ŋaayee mu ŋaayi ma dugg. guy keppee mu kepp. ma ne guy keppee mu kepp. ma am yu ma fa gis bi ma waxaatee guy ŋaayee mu ŋaayi bi may génn wala ma kanam. dañuy changé mot de passe bi la ñuy changé. allo dama am benn publicité boobu nga def oh.